waxtaan wi ñu bëgg a indi tey nag dañ ko jëmle ci wàllu wér-gu-yaram. yàlla dogal man may yëngu ci domaine boo xam ne daanaka nit bala moo ñëw ci suñuy loxo dafa fekk mu dem ba ñu bari xaw cee tële muy domaine chirurgie lu jëm ci opération nga xam ne bu ñu waxee opération rek mooy daanaka mooy pexe mu mujj nit ki dem na ba àgg foo xam ne la ko dal lu ñuy defaraat lay doon walla mu nekk lu ñuy dindi te ku wax defaraat xam ne defaru yàlla bokkul ak boobu nit ku wax dindi itam xam ne am na looy mànkeel ci nit ki ba loolu tax na ñun ñu jàpp ne wér-gi-yaram fagaru ci moo gën di dem di toog ba faju jot ci làkku français dañ naan mieux vaut prévenir que guérir waaye baat boobu sax dama yaakaar ne noonu ñu ko waxee sax xaw nañ ci am njuumte tuuti ndax guérir mooy wéral te faju taxut a wér nit mën naa faju lu bare bari ba noppi mën na am jàmm doxi soxlaam waaye nag wér peleg mel na meloon ba ko dara dalagul yaakaar naa loolu yombut ba tax na man ma taamu baat bi li wala fa wax mooy xoddeeku bala ngaa lakkale yaakaar naa mu gën a dëppoo wàllu wér-gu-yaram ci loolu ni ko sëriñ bi tënki woon rek dañ indi waxtaan wi ci ñett ba ñeenti ponk benn bi mooy jëmale ko ci wàllu fagaru beneen bi mooy dugg ci wàllum faj fi muy jaar lam mën a indi ci ay jeexital ba nit ki mën a amal jàmm ñibbi këram beneen bi jéem a méngale wàllum fagaru moomu ak wàllum faj waaye ngir jéem cee wane ne fagaru googu ñuy wax moo gën faj mi fuuf jeexale ko nag ci ay tegtal yoo xam ne dañ koy bokk ak suñu mbokku jullit yi buñ ko seetloo wàllum fagaru buñ koy xool ba ci biir daanaka li muy jar seerut tuuti lay jar lu néew a néew ndax fekk loo xam ne dafa salte nekk sa buntu kër gone mën a dox gaañu ci nga toppale ko jële ko fa wala ndox mu taa yoo mën faa jur nga randal ko booy xool muy gën a yomb toog ba sa doom wéradi si buru ngay war a bàyyi sa liggéey ànd ak moom dem hôpital wàllum fagaru moom itam day loo xam ne responsabilité état la te bu ñu waxee état mooy sunu doole la ñu dajale def ko wenn say am ñu ñu ko dénk état noonu la war a demee dañu dajale sunu doole def ko wenn say am kuñ ko dénk ne ko téye ñu suñu say wi mu suñuy jumtukaay ci loolu état bu nekk dafay am li ñuy wax politique de prévention mooy nu may def ba mën a aar askan wi ba yenn gàllankoor yi du leen dal nit ki nag bu fekkee ne loola tënkuwu ci te politique boobee ñu tëral li koy waral ñaare mooy ñàkk naa xam lu tax ñu koy def ndax xëy na ba ñuy tëral mbirum fagaru moomee demuñu waxtaan ak moom leeral ko lu tax ñu koy def dañoo xëy rek di joxe ay garab wala joxe ay piqûre te waxuñu leen lu tax ñu koy def loolu mën a waral léegi nit ki xaw a amul jaaxle ne lii ñi may def loolu ndax dëppoo na ak sama bëgg-bëgg ndax dëppoo na ak sama aada ndax dëppoo na ak sama diine léeg-léeg itam ay wax juddu ci am ko ñëw ne lii ñuy joxe kat day jur nangam ci ay lor te borom kër gu nekk dañ ne ab sàmm nga soo déggee na ñu ne lii kat bu duggee sa njaboot mën na faa yàq dara yaakaar naa ne fokk nga xaw a téye sa bopp ba am lu gën a leer loolu mooy waral léeg-léeg nga gis ñu yëkkati yenn faju yenn lu mel ne ay ñàkk wala yu mel noonu di ko defal nit ñi am ñoo xam ne dañuy xaw a lànk ne duñ ko def kon loolu suñu responsabilité ñun nag docteur yi ñi nga xam ne itam ci société bi lañ bokk mbubb mu weex mi moo ñu la ñuy sol ñu ne docteur bi waaye nag bu ñu ko summee ñun ñëpp a yam ay taalibe lañu ay jullit lañu te bu ñu sañoon itam bu ñu taxawee ci suñu kanam suñu borom am yërmande yàlla
bu ñu wax ci wàllu prévention donc muy xoddee ko googu bala ngaa lakkale muy fagaru ñi ci yëngu ci wàllu àdduna bi bari na ci secteur yu bare dama ci jël benn institut bu ci ràññeeku bu ñuy wax institut national de recherche et de sécurité boo xam ne mi ngi France boobu dafay yëngu bu baax ci wàllu prévention ci di jëm ci li ñuy wax danger maanaam ci luy lor muy loo xam ne daf ko gën a jëmale ci wàllu barabu liggéeyukaay yu mel ne usines yi ci loolu ñoom tënk nañ juróom-ñeenti ponk yoo xam ne dañ ne yii ay mesures la yoo xam ne wares na koo jël ngir ci barabu liggéeyukaay ngir wàññi lépp loo xam ne dafay lore ba ci njëkk dañ ne lépp loo xam ne day lor nañ ko soreel nañ ko toppal comme tey nga gis sa buntu kër ak weñ goo xam ne mi ngi lang ci buntu bi ku fa jaar mu lonk sa mbubu xotti ko ñu ne kon loolu nañ ko fa jëlee loolu bu ñu ko dee xool ci wàllu wér-gu-yaram soo ko deful nit mën na fa jaar dagg keneen jaara fa daggaat ka njëkk a dagg su amee jàngoro ka fa jaaraat bu daggaatee mën na ko wàll feebar kon lépp loo xam ne dafay lore nga toppale ko jëlee ko fa beneen mooy itam lépp loo xam ne dafay lore nga saytu ko xayma ko ba xool noo koy toppalee ci misaal tey jii bu ñuy xeex sibbiru dañu tàmbalee ci fexe ba yow yi nga xam ne mooy joxe sibbiru du la màtt mën nañu dugg ci biir sànk yi waaye ku ne xam na ne jële fi yooyu mooy li gën a wóor li gën a am doole waaye loolu nag da nga koy peese xool ko ci sa doole fi mu toll ci sam réew ndax am nga doole ju ko attan joo xam ne mën ngaa am moyens yi koom-koom bi ci war pour mën a xeex ak yooyu jëlee leen fi complètement am na réew yu ko def boo ko mënagul nga xool natt fa sa doole toll nga tàmbalee fa xëy na ñun Sénégal fi suñu doole toll moo doon wut ay sànki jox ko nit ñi ñu di ci dugg ba yoowoo duñu laal parce que ginnaaw li muy dund ci yaramu nit la nekk suñu fexee ba du laal nit bu yàggee dana wàññeeku bu baax a baax ndax day xiif yaakaar naa lépp lu yàlla bind moom bu xiif amee rek bu yàggee yu ci bari dana wàññeeku beneen bi ñu ne xam risques yi nga xam ne moo nekk ci lii nga xam ne day lore muy jàngoro ji bu nekk ñu xool ne lii kat bu ñu ko bàyyee ci suñu société bu ëllëgee lan lay jur ñu jéem a xeex ak loolu waaye suñ koy xeex dañ koy tàmbalee ca li ñuy wax source bi fa mu tàmbalee mooy tey su fekkoon ne day comme ni ñu daan def bu njëkk nga xam ne dañ daan def su nawet duggee lu ma ñetti weer ñu joxe kineen ni waa kineen ñu di ko naan loola daanaka dañoon bàyyi yooyu màtt nit ki ba noppi ba jàngoro yi sibiru dugg ci biir yaramam waaye nag mu fekk fa loo xam ne mën naa xeex ak jàngoro jooja jëlee ko fa kon loolu xeex sibiru la waaye xeexuñu ko ca commencement ba ca fa ren ba sax xeexuñu ko fa dañ ko xeex ca conséquences ya loolu lañ dem nag ba yeewu ci xam ne kon booy xeex yenn feebar da nga koy xeex ci fa mu cosaanoo ñu ne kon ginnaaw yoo mooy joxe sibiru nañu fexe ba xeex ak yoo woowu moo gën bàyyi ba sibiru dugg ci yaram nit nga di ko joxaat ay doom muy naan te xëy na doom yooyu sax am na ay jeexital ci yaramu doomu aadama loolu danañ ci dikkaat beneen bi itam ñu ne bu ñu ko jëlee rek ci wàllu nit ki fi muy ci wàllu liggéey yi nga xam ne mooy jamono ji nii liggéey yeeg sunu condition yi boo bëggee xeex yenn yi war ngaa xool nit ki lim attan nga teg ko maanaam tey ji mënoo xeex yenn feebar yi jël lépp yamale ko ñëpp di ko jëfandikoo la même façon loolu moo tax tey ji ñu jël boo jëlee wàllu ñàkk yi am na ci yoo xam ne xale bu juddoo rek ñu defal ko am na yoo xam ne dañuy xaar ba mu xaw a dëgër tuuti am na ci yoo xam ne dañuy baal sax ba mu gën a nekk mag ndax dañuy xool ne xëy na am na ci jàngoro yoo xam ne yaayam ba mu juddoo jox na xale bi ay soldaar yoo xam ne dana mën a jànkoonteeg jàngoro yooyu kon yàkkamtiwul ñu koy defal yenn ñàkk yi ba mu juddoo dañuy bàyyi ba nga xam ne dund na nangami weer ba mu wóor ñu ne soldaar yam jëliwoon ca yaayam ma ngay jeex ñu doo ko dugalal ñàkk donc loolu tam dafa laaj ci wàllu prévention bu ñuy fagaru ñu koy teg toujours ci xel donc ponk yooyu xaw na bari xam naa dama koy tënk ci wàllu prévention toujours Sénégal yan jéego la ci def Sénégal yàgg na ci def ay waxtaan
am na benn concertation benn waxtaan boo xam ne ministère de la santé defoon na ko bañ ci jógee dañoo tënkoon juróom-ñaari orientation ne orientation yi daal ci lañ war a góorgóorlu gën cee jëm ci lépp loo xam ne mooy politique de prévention bi ci jiitu woon mooy dañuy def fagaru jëmee ko ci lépp loo xam ne des koy lekk te ci biir loolu lépp lu ñuy naan ci la bokk donc jëmale ko ci produits alimentaires yi maam boobaa nag ñëpp dañuy dugg ci xeex boobu ministère du commerce waa service d'hygiène ñëpp pour xool lekk yi dugg suñu réew fan lay jógee yan jàngoro la ñu mën a indil yaakaar naa jenn jamono daan nañ fi jaay li ñuy wax aile de dinde mu nekkoon ak ay pooju ginaar yu ñu daan importé xam ne yi ngi jënd carton fekk lu fukki pooju ginaar yooyu amoon na fi yenn jàngoro yi mel ne li ñuy wax grippe aviaire di benn soj bu daan dal ay ginaar yu amoon ay côté Asie ba mu commencé yaatoo Sénégal ci la décidé ne léegi kat nangootuma ñu dugal sama réew lu mel ne pooju ginaar yooyu ak li ñu daan wax aile de dinde maanaam ay laafi kii ni ñu koy woyee sax genre njëndaaw la donc ci prévention boobu loolu moo ko indi prévention bu jëm ci wàllu lépp lu ñuy lekk di ko def ci gémmiñ ak wala lépp lu ñuy naan beneen orientation bi mooy lépp loo xam ne dafa mën a lor doomu aadama ci wàllu comportement ni muy doxee comme tey bàyyi nit ñi ñu doxantoog ay ngànnaay nga xam ne léeg-léeg seen yaram tàng ñi gaañante loolu lépp dafa bokk ci fagaru ndax bu nit ñi doon yor ngànnaay di doxantu ñi leen di seetaan bu yàggee mën na jur ay handicap yu baree bari ndax loolu ñu ngi koy seetlu ci yenn gox yoo xam ne yor ngànnaay dafa yomb léeg-léeg gaañante yu métti métti jóge fa nga gis ndaw lu toll ci digg dooleem jóge fa ñàkk ay cër wala ñàkk dutumaati defati dara ndax gaañ nañ ko donc pour politique prévention boobu ministère de la santé jël loolu ci la bokk ci wàllu comportement boobu aussi naan am ñoll naan sàngara tux cigarette di jëfandikoo ay drogue yooyu yëpp tax na danañ def sensibilisation jëmale ko ci yu mel noonu ba tax na tey jii gis ngeen ne am na loi bu génn bu ñuy wax loi anti tabac buy tere tux lépp loo xam ne pon la ci barab boo xam ne mbooloo dafay dajee loolu tey jii loi yoon da koo tere ku ko def bu ñu la porter plainte dañu war dal sa kaw gis ngeen itam léegi ñu ne ñuy xeex bu baax jaaykatu yàmbaay yi ak yu mel noonu gis ngeen itam paquetu cigarette yi ñi ci forcé ki koy defar mu dessin ci nit ku feebar ndax cancer boo xam ne cigarette moo ko jox forcé leen ñi bind ci ne cigarette dafay joxe cancer nga xam ne ki koy jaay moom dalay jaay dara ba pare bind ci kaw ne lii ma lay jaay kat day joxe cancer loolu yëpp politique la boo xam ne dañu ko def pour wàññi yi nga xam ne dafay lor doomu aadama ci doxalinam beneen bi ñu jëmale ko ci li ñuy wax environnement maanaam anam bi donc barab yi nga xam ne daan inondé boo demee lu mel ne Ndakaaru am na fa gox yoo xam ne daf naan taa fu mu toll yooyu dafa bari nit ñi di sibbiru di feebar politique prévention ba moo tax ñi wut léegi foo xam ne ndox mi dafay jaar mën a dem ba pare service d'hygiène ñëw di ànd ak ñi nga xam ne ñooy manque ndox mi di ko pompe di dindi yenn ñax yi ak di setal dëkk bi donc yooyu politique la xëy na na war a yaatoo des na waaye ci wàllu fagara boobu moo tax ministère de la santé andi woon ko yeneen orientation bi mi ngi jëm ci lépp loo xam ne ñu koy jëfandikoo ci wàllum paj muy lépp luy garab ak luy dem ci yaramu nit ba tax na tey jii jaayam garab ñi ngi koy xool bu baax bay tere ñi jaay garab ci mbedd yi waaw li ñuy wax les médicaments de la rue ñu koy xeex dugal ci lu mel ne waa douane ñi topp camions yi di xool ba xam est-ce que amul ay garab yi jël trafiqué ko di ko jaay ci suñu réew ci wàllu xoddeeku boobu dem nañ ba créer ay laboratoire yoo xam ne dafay analyser bépp garab bu dugg ci réew mi mën a joxe autorisation ne garab gi kat am nañ droit jaay ko ci biir Sénégal wala amuñu droit jaay ko ci biir Sénégal ce qu'on appelle AMM li ñuy wax AMM autorisation de mise sur le marché nga xam ne dañuy sas ne képp koo xam ne ngaa importer garab andi ko ci Sénégal war nga ko dem ci laboratoire bi contrôler garab yi mu xool ko def ci ay test
jël ay quelques paquets ay échantillons gëstu ko xool ba xam garab yooyu ndax am na lor ci nit ki wala déet loolu yépp ci politique gu fagaru boobu la bokk te yi may wax su fekkoon ne defuñu ko woon wér-di gi dana gën a bari ci réew mi. beneen bi mooy prévention jëmale ko ci lépp loo xam ne wér-di la accident du travail maam nekk ci barabu liggéeykaay gaañu fa ba tax na tey jii bu ngeen seetloo entreprise yu mag yi dañ leen di obligé seeni ouvrier di sol casque seeni ouvrier di sol tenue bu ñu xàmmee bu dëgër seeni ouvrier di sol ay dàll yu bot duñ bàyyi rek comme neex dugg ci sànc nu mu la neexee yokk ci itam entreprise bu nekk ñi la soo amee nangami liggéeykat boo amee ñetti téeméer nit ci misaal war ngaa am benn médecin du travail médecin boo xam ne dafa jàng jëmale ko ci wàllu lépp luy aar liggéeykat nga xam ne liggéeyam day xool yow liggéeykat bi ndax poste bi ñu la teg sa yaram attan na ko wala déet comme tey bu ñu la tegoon ci poste boo xam ne da ngay taxaw lu mat ñeenti waxtu juróom waxtu alors que yaa ngi am tànk yu metti su boobaa médecin du travail bi danaan kii kat fii wër te nekk poste am nañ ko changé médecin du travail boobu dana ñëw xool ki nga xam ne day toog poste boo xam ne day toog ñu gis ne da ngay toog toogaay bu yàgg te xëy na yaa ngi am yenn feebar comme ay hémorroïdes yu mel noonu ñu gis ne toogaay bu yàgg boobu xëy na baaxul ci yow mën na demander ñu changer le poste yóbbu la feneen médecin du travail boobu ci entreprise bi tam mën na dem ba xool ne kii kat li mu liggéey ci at bari na mën naa am dafa wàññi woon ay atam waaye daal at yi nekk ci këyitam dëppoowul ak condition yi nga xam ne noonu la yaramam toll su boobaa mën na demander ñu jéem ko wutal leneen changer ko donc loolu lépp ci politique gu fagaru la boo xam ne état bi quand même mi ngi koy jéem di ci jéem a dox bu baax a baax beneen bi mooy fagaru jëmale ko ci feebar yi nga xam ne day wàlle yaakaar naa boobu moom lañ gën a def suñu doole parce que depuis 1970 ba léegi li ñuy wax prévention primaire ci la gouvernement Sénégal gën a góorgóorlu lool mooy feebar yi nga xam ne day wàlle te loolu ñi nga xam ne ñoo nekk ay mag xam nañ ne ay jamono ku mësaan jur doom feek ngasut wala njàmmatanul wala deful xureet da ngay jàpp ne amu ko doom ñett yooyu daanaka feek jaaru ci rek da ngay jàpp ne mooma kooku dundagut ba tax ne miinoon nañ lool dañ daan wax bonle ñaan diw dafa bonle ba indi yenn tur yi ñu daan dégg ay turu ngedde ay leemu de ay sarax yàlla loolu yépp parce que boo daan jur doom fekk yenn feebar yi jànkoonti wutoon ak moom ba dund rek da ngay jàpp ni dund ba tax na ñenn ñi daan bonle jullu mat fukki yoon juróom-ñett yépp dem seen yoon nga dese benn wala sax léeg-léeg sax du am doom far loolu nag ci côté boobu nag wax dëgg yàlla ministre gouvernement Sénégal ci la gën a góorgóorlu lool mooy prévention bu jëmale ko ci feebar yi nga xam ne dafay wàllante loolu dañ ci dikkaat bu baax a baax léegi nag ñu ngi commencé duggaat sax ci prévention jëmale ko ci feebar yi nga xam ne des ko wàllee mën naa cee tudd lu mel ne diabète lu mel ne tension xëy na diabète ak tension dañ naan am na li ñuy wax prédisposition maanaam bu fekkee am na ci say waajur mën nañ jàppee ne yow la gën a yomba dal ki nga xam ne amul ci ay waajuram waaye tekkiwul ne rek kooku sa waajur am da nga koy am waaye képp koo xam ne sa waajur muy sa yaay wala sa baay dafa am surtout waajur bu jigéen sa néegum ndey dañoo am feebaru nàngam lu mel ne diabète war ngaa bàyyi xel ne yow itam mën nga ko am boo rombee ñeent fukki at nga di ko bàyyi xel te seet sa sukkar loolu itam état bi ñu ci commencé di liggéey ba ci maladie non transmissible bu mel ne tension du lu ñuy wàlle maladie non transmissible feebar bu dul wàlle bu mel ne cancer yooyu yëpp léegi ñu ngi koy commencé dugal ci politique prévention bi ba yi nga xam ne gis nañ ne lii kat bu ma jëlee misaalu cancer am na ci cancer yoo xam ne ñu xam ne am na doomu jàngoro buy nekk ci suuf boo xam ne bu duggee sa yaram bu fa yàggee mën na laa jural cancer mën naa cee wax lu mel ne bi joxe ulcère jàngoro bi ñuy wax Helicobacter pylori nga xam ne ci mbàq lay nekk bu nekkee ci yow daf lay jural ay estomac di lay jural ay ulcère boobu gis nañu am na doomu jàngoro bu tudd Helicobacter pylori boo xam ne ci li koy waral ci la bokk
tey jii boo traité ulcère ba na nga ko war a faje yàlla mën na la musal ci canceru mbàq boobu buñ ko fajul nag mën naa dem ba àgg foofu donc prévention boobu foofu la jëm ci wàllu xeex cancer. yenn feebar yu mel ne hépatite B te kiwul nag ne képp ku am hépatite B da ngay def cancer du foie déedéet waaye nag lu ko mën a yombal la ba tax na kon moo waral ñu dugal ci ñàkk yi ñàkk bu jëm ci hépatite B jigéen ñi ñoom di ko tuddee sax ñàkku cancer waaye ñàkk la bu jëm ci hépatite B ndax hépatite B du joxe rek jàngoro la bu jàpp resu nit ki aw ñaw la woo xam ne suñu borom da ko dugal mu dëkk ci nit nga xam ne ci nit lay dëkk day jóge ci nit dugg ci nit bu duggee ci nit ki nag ci resam lay nekk mën na faa def lu mat a juróom-benn weer yaram wi xeex ko mu génn waaye bu rombee juróom-benn weer mu dëkk fa kon bu boobaa nit ki day dëkk ak moom ba faaw bu dëkkee ak moom ba faaw mën na ko jural li ñuy wax cirrhose biir bu jekk-jekki di sol ndox bañ di ko raakool nga xam ne boobaa res bi mooy yàqu waaye mën na jural ci moom itam feebaru cancer bu res muy lu naqaree faj moo tax ñu dugal nag ci ñàkk xale yi ñàkk boo xam ne dañ koy ñàkk jëmale ko ci hépatite B nga xam ne bu ngeen seetloo xale yu ndaw yi bu ñu leen koy ñàkk ñaare ci pooj bi lañ koy def ba dana xaw a sax junni léeg-léeg ci prévention boobu ñu jëmale ci feebar yi nga xam ne du wàllante feebaru cancer du col de l'utérus butitu njurukaay ci misaal dafa mel ne ndaa ki mu jundaa loolu nag léeg-léeg mën na def feebaru cancer moom la ñuy wax cancer du col de l'utérus boobu itam gëstu dem ba wane ne am na jàngoro bu ñuy wax papillomavirus humain boobu su nekkee ci kanamu soxna si bu yàggee mën na ko jural canceru col de l'utérus ba loolu moo waral ci wàllu fagaru cancer boobu ñu dugal ñàkk woowu ñu wooyee ñàkku cancer du col de l'utérus mu ñàkk woo xam ne indi woon na fi coow lu bari xam naa dinaa ci dikkaat bu baax a baax léegi nag ci loolu kon ma indi tuuti leeral ci wàllu ñàkk yi ndax prévention bi nga xam ne suñu état def effort dëgg mooy wàllu ñàkk yooyu fi mu toll nii xale bi am na ci loxoom bu juddoo ba muy am juróom-ñeenti at fukki ñàkk ak juróom yoo xam ne mën na ko am gratuitement yoo xam ne ci fay dara déjà bu juddoo rek waxoon naa ko sànq dañ ko ñàkk pour hépatite B leeroon naa ko jàngoro boo xam ci res lay nekk dégg nga mën na jur cancer foie mën na jur li ñuy wax cirrhose biir bu res bu yàqu bay jur ndox mu bare te yëpp day rey ñàkk boobu tey ñu ngi koy defal xale bu juddoo ñàkku wu jëm ci wàllu tuberculose li tax wolof tuddee woon ko sëqët bu bon bi dëgg la danoon sëqët soo xam ne ku masaan dal faj bu ne da nga ko jël ca suñu maam da nga naan ngeer naan rat naan li ñu naan faje sëqët lépp façon njafaan bu ne ñu defaral la ko waaye doo wér nit ki di ngiisaan yaramam di tàng guddeeg bëccëg muy jeex duutu bëgg a lekk di jeex di sëqët fu mu toll ba xëy di sëqët deret ba xëy faatu muy feebar bu doy waar boo xam ne yaatu woon na ci Sénégal léegi ñàkk woowu yaakaar naa mi ngi koy delloo ginnaaw bu baax a baax waaye nag pour fagaru ko yëmul rek ci ñàkk bi parce que day doomu jàngoro boo xam ne ci gëstu nee nañu mooy doomu jàngoro bi gën a bari ci àdduna ci jaww ji am na ñu ne sax doomu aadama bu nekk dana ci noyyi bis bu nekk lu tollook 300 junni yoo xam ne kenn ku ne ci ñun dana ko noyyi mu dugg ci yaramam génnaat waaye day jàngoro bu néew doole boo xam ne bu fekkee nit ki mu ngi toppatoo yaramam bu baax nelawam doy na mi ngi lekk lu baax su boobaa yàlla mën na koo dimbali ba jàngoro boobu du ko mënal dara waaye jàngoro tuberculose ku ci nekk ci ñun ci li gëstu wane bés bu ne yaa ngi ci noyyi lu bare ba ay junni kon ñàkk bi rek mënut a doy fokk itam ñuy xool kër yi waxande yeeg barab yu làqu yi nga xam ne mi ngi ci kër gi mbàjj yuñ tegale ay ati at kenn laalu ko mën na nekk mbàjjum barkeelu ak yu mel noonu wala waxande woo xam ne daal def nga ci say bagage cosaan denc ko daanaka doo ko ubbi boo ko ubbee ren ba nga ko ubbi déwén yëpp barab la yoo xam ne war nañ ko léeg-léeg ubbi bunt yeeg palanteer yi jant bi dugg ci biir néeg yi bu ñu ko defee mën na rey jàngoro yu bare suñ ko deful nag bu fa jàngoro ji nekkee kenn ñëw benn bés yëlëg ko rek
micro bi daal di naaw dugg ci air bi ku koy noyyi lu bari rek daal di am feebar yooyu fu muy feebar tuberculose voilà. donc loolu ñàkk wow mi bokk na ci li nga xam ne gouvernement mi ngi koy baaxee liir yi. beneen ñàkk bi mooy feebar buy aar feebaru polio muy feebaru lafañ yaakaar naa ne bu njëkk soriwul dara fanweeri at ci ginnaaw képp sumu maas gi liñ ci fàttaliku lafañ bari woon na lool ci buntu jumaay Tuubaa foo daan taxaw yaa ngi gis kuy aj ay tànkam di raam di yelwaan waaye tey jii yaakaar naa jafe na nga dox ci dëkk bi ba gis kuy raam ci suuf lafañ jafe na fi il faut nga dem ci barabu yelwaanukaay mel ne buntu jumaa yeeg buntu armeel yi pour daanaka gis ko waaye dox ci marché yi ak mbedd yi ba gis ab lafañ léegi yombatut li ko delloo ginnaaw nag mooy ñàkk woowu ñuy wax ñàkk poliomyélite nga xam ne dañ koy toqal ci gémmiñu xale gi ñàkk woowu dafa am ñaari façon bii dañ koy toqal bii dañ koy pikiir directement comme ni ñuy pikiiree ci tànk bi ci gën nag mooy pikiir bi ci tànk waaye dafa gën a cher boo demee réew yi mel ne États-Unis wala Canada wala yooyu ñàkk woowu ñàkk pikiir bi la ñuy def Sénégal nag comme amuñu woon doole moo taxoon ñu desoon ci ñàkku toqal wi ñàkk woowu nag dégg ngeen ci ay publicité yu doy waar am ñu naan dañu koy def ngir wàññi njur mi loolu aussi di erreur yu mag a mag a mag dana ci dellusiwaat léegi nag at yi ñu dugg nii commencé nañ léegi ñàkk woowu sax dugal nañ ñàkku pikiir bi nga xam ne léegi toqal bi am na waaye pikiir bi am na en même temps léegi ñu ngi koy dugal te bu ñu yàlla mayee kàttan gi ci réew mi bu ñu nee ba ci kanam yaakaar naa toqal bi dana jeex complètement mu des pikiir bi ndax loolu mooy yéene ji bu loolu jàllee am na feebaru sëqët yoo xam ne dana dal gone gu ndaw li nga wax nga xam ne benn microbe bu ñuy wax pneumocoque waaw moo ko daan def te ji am na ñàkk wuñ dugal bu ñuy wax pneumo 1 boo xam ne day xeex doomu jàngoro boobu ndax bari na xale yi daan judd rek am feebaru sëqët ba faatu ci lu gaaw a gaaw a gaaw. dul tudd yàlla nga xam ne nit ki waru nekk ci biir jàkka ji di yëkkati kàddoom te du ne dafay tudd yàlla yooyu yëpp dafay tabbi ci biir anturfa moo tax sunu borom subhanahu wa taala dafa ab liir daan judd am tétanos te tétanos ñaare buy feeñ ci juróom-ñaari xale bi mën na judd ba ñuy dagg siddi gi ko lëkkaleeg yaayam ci jumbox bi mën nañ koo daggee bu njëkk ak lañset fekk lañset boobu am na jàngoro tétanos la ci daan xew nag mooy bis ba nga xam ne moom la ñuy tudd xale bi ci la xale bi daan faatu daana war a léeg-léeg ay tamanteeg ay jiñante surtout bu fekkee góor ñëw na toog ci sab lal ñu daan ne dafa wàlle di woo fi duggoon takk ay gàllaaj yu mel noonu mu indi ay wax yu doy waar yu tàqale njaboot gi fekk feebaru tétanos dong la woon tétanos boobu tey jii dugal nañ ko ci ñàkk woowu ñu wax pentavalent beneen mooy feebaru coqueluche muy njàmmutaan nga xam ne nit ki dana xale bi daan cadd sëqët gu baree bari mu metti loolu daan nañ ko gis ci gone yi mu njëkk léegi ñu ci bari xamatuñ ko mosuñu ko teg bët te loolu mu njëkk yomboon na loolu bokk nañ ci ñàkk yi nga xam ne tey jii ñu ngi koy ñàkk xale yi bu loolu jàllee am na beneen feebar bu ñu wax hémophilus influenzae nga xam ne da mën na indi ci nit ki ay xeeti feebar yoo xam ne mën na ko jural ay feebaru jàddaaral ak yu mel noonu tey jii dugal nañ ko ci ñàkk yi ba nga xam ne ñu ngi ciy aar nit ñi bu baax a baax toujours ci biir ñàkk yooyu yokk nañ ci at yi weesuwul ñàkk bu ñëm li ñuy wax rotavirus doomu aw ñaw la woo xam ne bu jàppee ab liir daf koy jural biir yu daw nga xam ne nga am sa liir mu doog di judd rek biir bi di daw fu mu toll di daw muy jeex ba xëy dem yoonam ndax ab liir moom ndox kese la ab liir bu dee téeméer juróom-ñett fukk yépp ndox la kon su dee daw bu yàggee rek mën na koo lor tey ji ñàkk wow jëm ci rotavirus dugal nañ ko ci programme bi. bu leen fàtte ngeen abonné ci chaîne YouTube bi te ngeen bës cloche de notification su ko defee bépp vidéo buñ dugal ngeen